daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam. ci noonu nag ñu nekkee su nekkin boobu man ak Omar ak Khadim ñu wéy di dund suñu dund bu yéeme boobu nekk ci situation yoo xam ne situation yu métti la. donte ne Khadim moom moo ngi ciy génn bu baax ndax moom itam kantinam boobu mu yor di ci liggéey moo ngi ciy génn nànk-nànk yàlla moo ngi koy suturaal mu am ci lu mën a yoree soxnaam ak ay waajuram. Omar moom it moo ngi góorgóorlu bu baax ci football bi muy def ndax école football bi mu nekkoon bàyyi woon na. mais dafa am benn club nawetaan bu mu bokk boo xam ne at mu jot ci jamonoy nawetaan bi dafay dem di football donte ne loolu at ba at lay doon lim ci amee sax du bari waaye nag lu mu ci am ak néew mu bokk ko ak yaayam donte ne lenn li daf koy jël jëndee ci ay yére ak ay dàll ndax moom dafa bëgg boppam comme ni ñu leen ko waxee woon ca njëlbeen ga. man nag moom maa ngi nii tey dafay neex tey mu naqari maa ngi am soxna am ñaari doom yu jigéen. sama taaw bi daanaka am na 7 at. keneen ki ci topp moom daanaka ci at lay toll benn weer moo ko teree matal moo am at. seen dund seen faju seen lépp ci sama ndodd lii la gàll donte ne sama papa moom may dimbale nag ndax moom ab cantine la yor di jaay te maa ngi am ñaari rakk yoo xam ne bàyyi laa bokk ak ñoom te ñoom it man lañu yaakaar ndax seen yaay sama tante la nit ku baax la ku ma bëgg la man daal. sama famille yëpp man lañu yaakaar kon man tekki war na ci man ala kulli aal damaa war a tekki man leen a dimbale ndax man lañu yaakaar. ndax nag sama papa moom sama dund daf cee sonn lool ndax bi ma tollee ci jàng jàppale na ma jàng ci école yi gën a baax ba muy man dimbale na ma jàng ba am ay diplôme jàng naa ba am bac ba dem université ba jàng ba am ay lijaasa. fi mu toll nii su sama papa amoon moyen damay def ay formation yu mag ngir mën a liggéey ci entreprise yu mag mais loolu yëpp mënul nekk donte ne am naa ay diplôme am fi ay diplôme wala nga am fi njàng mu kawe taxul nga tekki li lay tekki loo daal ndimbale yàlla la wala ay lijjanti rek moom daal yéeme na lool te itam jaaxle naa lool. ñu nekk ci situation yi nag di dund nañ ci ba am 2 weer jàpp 3 weer ci ginnaaw. benn bis ki nga xam ne mooy Omar daal di may woo wax ma ne ma dafa am benn xaritam boo xam ne magam daal magam xaw ma nijaayam la wax moom dafa yor gaal goo xam ne dafay yóbbu nit ñi ngir ñu tukki. bi ma waxee loolu nag ma itam ma jaaxle woon lool ànd ak mbégte nag ndax jaaxle gi itam mooy dem ci gaal yi musul dal sama xel donte ne sama bëgg-bëgg nag bëgg na ko lool waaye nag ana pexe. amatul ñàkk pexe ñëw na ci laa waxtaanee ak moom ne ko léegi Omar dimbale ma nga wax ma naka la yi fi demee nga gëstul ma man dinaa waxtaan ak Khadim après noonu bi ñu demee 2 fan Omar daal di ñëw sama kër ñu waxtaan Omar daal di may expliquer ni gaal gi demee nee na kooku benn xaritam nijaayam la moom nag dafa yor gaal goo xam ne dafay napp day napp ay jën ci géej gi waaye ci gaal yooyu da ci am benn boo xam ne. moom la préparé muy gaal gu baax goo xam ne am na ay moteur am yëpp mu war a yóbbu ay clandestin ngir ñu dem fa nga xam ne mooy Espagne te itam nag ni mu waxee daal mel na ni mus naa def lu mel noonu waaye bi mu ko defee réussir na donte ne nag amu ci lu ko leer waaye loolu la ma Omar wax man itam ma am mbégte loolu ak kontaan ndax sama bëgg-bëgg yëpp nag mooy dem Espagne ndax xam-xam bi ma am jàpp naa ne su ma ko mënta jëriñoo Sénégal su ma demee beneen réew ci réew nasaraan yi dinaa ko mën a jëriñoo. noonu nag ma am yaakaar lool nag am itam xol bu sedd ak xel mu dal noonu man ak Omar bi ñu waxtaanee ci loolu ba noppi noonu la ñu woowee Khadim ñëw ñu def benn jotaay ñu ñett ñëpp ngir toog waxtaan. bi ñu waxtaanee ñu ñett ma expliquer Khadim li nga xam ne moom la ma Omar wax ci li mu gis waaye nag Khadim moom la mu doon wax ca njëlbeen ga loolu la wax ca mujj ga. mooy ne dem ci gaal yi moom xalaatu ko ndax risque yu baree ngi ci. benn mën nga cee ñàkk sa bakkan beneen bi itam mën nga cee jëlee ak dof wala nga jommi wala dara dal la ci biir géej gi beneen bi itam mën ngaa dem ba bitim réew ñu wàññi la te xaalis bi ngay fay ngir dem ci gaal yi
nga toog sa dëkk liggéey ko ngir mën a tekki loolu daal mooy gis-gisu Xaadim waaye nag Xaadim dafa wuteeg ñun gis-gis ndax moom li mu mën mooy mën naa jël 100 000 francs liggéey ci ba am ci lu bare waaye balaa ko ci am dina sonn lool ndax dina def ambulant di wër ci mbedd yi di jaay ay bagage di dugg ci kër yi comme niñ ko waxee woon njëlbeen ga te xeetu liggéey yooyu moom rek moo ko man waaye ñun wax dëgg yàlla loolu nekk na luy diis ci ñun loo xam ne ñun mënuñu ko taxoon na nag mu andi woon jafe-jafe ak weerante yu bari suñu biir Xaadim nag moom bëggul a dem te bëggul ñu dem ba daan na ci xëxanteeg ñun daan nañ ci mere bañu ci dara nag waaye nag bi mu demee ba gis na nag man ak Omar moom dañoo jël décision carrément pour dem te itam nag fa suñu yéene dellu ginnaaw benn yoon Xaadim dafa am lu ko naqari lool bis bi nga xamee ne nag ci laa waxtaanee Xaadim ba convaincre ko man ak Omar bis boobu Xaadim dafa jooy ndax dafa gis ne ay xaritam ay wétalam ñi nga xam ne moom ñoom la am ci àddunaam bu ñu demee ci gaal yi wan ko ginnaaw dana métti ci moom lool dana nekk lu tiis ci xolam ak itam yërëm ñi nga xam ne ñooy sunu njaboot maanaam sunu soxna ak samay doom ak sama papa Omar itam yaayam nga xam ne moom rek la am loolu daal nekkoon na lu métti nekkoon na itam lu diis ci xol. ci noonu nag bi nga xamee ne Xaadim moom amatul pexeem jeex na mu daal di nangu ànd ak ñun ci loolu bi mu ci nangoo ànd ak ñun nag daal di nangu gu wér nag waaye moom li nga xam ne moom lañ diisoo mooy dañu ne ko ñun dañuy dem bitim réew lu ñu am yàlla yoon wi moom ci loxoy yàlla la nekk maanaam ku ne ci ñun dina lijjanti lu tolloog 250 000 donte ne li ñuy fay ëpp na loolu waaye ki nga xam ne moom moo yor gaal gi nijaay la ci benn xaritu Omar ci noonu nag la waxee Omar ne ko su dee da ngay ànd ak sa xarit yooyu nga ñëw dinaa leen ko wàññil ku nekk ma defal la ko 250 000 donte ne ku nekk ci ñun 300 000 la waroon a fay ci noonu la ñu Xaadim jàppalee ci xaalis boobu ñun ñu daal di lijjanti man ak Omar ku ne lijjanti man ma am 150 Xaadim mottalil ma Omar itam am 100 Xaadim mottalil ko ndax Xaadim moom au moins am na lu mu denc ndax moo yor cantine di jaay te jamono boo xamee ne ñoo ngi nekk ci jafe-jafe moom moo ñuy jàppale bi nga xamee ne nag moom Xaadim dem na ba amatul pexe nag ci loolu mu ànd ak ñun ci loolu waaye nag jafe-jafe bi fi mu nekkoon mooy naka la ñuy waxtaanee ak suñu njaboot ba ñu nangu ñu dem ca gaal ya man naka laay waxtaanee ak sama soxna ak sama papa ak samay rak ba ñu nangu loolu Omar tamit naka lay waxtaanee ak yaayam ba yaayam nangul ko loolu nekkoon lu tiis nag waaye liggéey nañ ci liggéey bu diire une semaine boo xam ne diire na une semaine boo xam ne bis bu set dañuy waxtaan Omar day waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy yaayam man ma ànd ak moom ànd ak Xaadim ñu waxtaan yaayam bañ dëgg fi mu dëgg rek ndax moom bëggul Omar dem benn yoon ci gaal yi ndax nee na ko bàyyil ma dajale natt yi ma am ak sama place bi sax ma jaay ko ngir wutal la nga dem tukki waaye Omar nanguwul loolu ndax xam na ne loolu métti la ak coono la ci yaayam ndax boobaa yaayam dootu amal sax lu mu dundee ndax restaurant boobu mu yor di jaay ci lay suturloo mu nekkoon nag loo xam ne it Omar nangu ko ndax gis na ne loolu temps bu bari lay jël diir bu yàgg lay diire balaa am loolu te moom daal dafa bëgg nu mu gën a gaawee mu mën a dem tekki ngir dimbale waajuram man itam xalaat boobu laa am ndax sama papa damaa war a def nu mu gën a gaawee rek ma dimbale ko dimbale samay rak sama soxna nag rawatina ak samay doomu jigéen noonu nag la ku nekk ci ñun waxtaanee ak njabootam man nag sama papa téye na ma ba sonn xulo na ci ak man mere na ci lu ne def na ko ci waaye nag gis na ne man musuma koo ñaan dara te it ku bëgg lu ma neex la lu ma neex rek neex na ko yi demee ba amatul pexe nag ci lay door a nangoo waaye nangu gi dëgguwul ci xolam dafa jooy gëm yàlla nangu ndogalub yàlla ndax xam na ne man magam jëmm laa te gis na li muy dund kon su ma dogoo ci dem ci gaal yi ma garantil ko ne ko incha allah dinaa ñëwaat ci jàmm dinaa dem dinaa tekki dinaa ñëw noonu itam sama baay daal di dara sama xel ne ma nag man gëm naa ne boo demee di nga mucc ak lu mën a xew yàlla dina la dimbale ndax sa yaay ko sonn la sama kër liggéeyal na ma ba fii ci sama wet la wàccee liggéey ma denc ko jëbal ko boromam kon coono yooyu mu doon daj ci man yàlla na la ko yàlla fay gi mooy foo dem rek yàlla na la fa yiw yàlla jiitu noonu nag ma am xel mu dal am espoir bi ma sama baay ñaanalee loolu sama soxna moom dañul di jooy mukk ci dem gi ma bëgg a dem ci gaal yi waaye moom itam
xam na ne man borom dogu laa xam na ne même bu ci àndul ak man dinaa forcer dem tax na nag amatul pexe mu gëmm rek muñ donte na gis na situation yi métti na lool te jàpp na ne su ma demee mën naa cee génn mu gëm samay mbir ànd ak man ci ma dem ci gaal yi donte ne loolu tiis na ci xolam lool nag ndax dañul mukk di jooy waaye Omar moom yaayam nanguwul benn yoon mu dem ci gaal yi ndax yaayam daf ko bëgg ba gëmewu ko mooy bakkanam Omar moom yaayam toll na ci étape boo xam ne moom nee na ba Omar demee ci gaal yi mën naa xaru waaye nag Omar itam bi mu waxtaanee yaayam ba mer xamal ko ne ko yaayam su ma demul ci gaal yi man itam mën naa xaru ci la yaayam door nag ne ko léegi kon lu la neex defal noonu daal Omar fex na ba négocier ak yaayam waaye nag taxul mu permettre yaayam ne ko dinaa dem maanaam yaayam xam na ne Omar bëgg naa dem waaye nag xamul ne Omar dogu na ci dafay dem mu nekkoon nag lu tiis lu métti ñun nag noonu la ñu fexee naxtaan sunu njaboot ak sunuy wayjur ba jekk ngir war a dem ci noonu la ñu Xaadim jàppalee ba motali ñu paas bi ku ne ci ñun am 250 000 bi ñu ko boolee muy 500 000 noonu nag Omar daal di waxtaan ak ki nga xam ne mooy xaritu nijaayu xaritam boobu ngir xam ban bis lañ war a dem waaye bi mu matee semaine ba tegal ay bis nga xam ne léegi kooku jàpp na bis boo xam ne ci lañ war a dem ndax nee na lu matul 4 fan danañu waaj bis sàngam war a dem noonu nag la ñu waajee wàccaay bu métti boo xam ne daal dafa ànd ak nëbbu kutul Xaadim ak man ak Omar ak ñenn ci sunuy mbokk yi ñu jege maanaam sama soxna ak samay rakk ak itam sama papa ki nga xam ne nag moom mooy Omar moom daf ko nëbb yaayam ban bis lañ war a dem ndax xam na ne yaayam àndul ci dem bi à 100% donte ne nag xaw na ko nangu tuuti ndax bëgg-bëgg Omar loolu nag nekkoon lu métti lool noonu la ñu jàppee bisub dimanche muy bis boo xam ne nee nañ bis bu rafet la ci génn ci dugg ci ndox mi ngir dem ki nga xam ne itam mooy borom gaal gi ñëw nañ ba gisante ak moom fekk ko ci benn kër mu nekk mag bi ñu waxtaanee ba noppi mu xamal ñu naka lay mbir mi demee wax ñu itam ban heure la ñuy départ noonu la ñu programmé yëpp mu xamal ñu itam gaal gi ñaata personne la yeb maanaam gaal gi gaal gu mag la mais nee nañ gaal gi mën naa yeb lu ëpp 150 personnes waaye nag moom ngir sécurité gaal gi ak bagage yi ñu ci war a yeb moom suñ dund gi nga xam ne moom la ñu war a dundee ci biir ak gaz yi nga xam ne moom la ñu war a yëbbaale ngir li ñuy toggee ak yëpp moo tax dafa wàññi gaal gi ba def ci 90 personnes noonu nag la ñu waajee waaj bu jekk ngir war a tëmb ci gaal gi dem li nga xam ne mooy clandestin ngir dem Espagne noonu nag la ñu waajee alxames ajjuma samedi googu nag ñu waaj ngir bët set di dimanche ñu war a fajaru dem fi nga xam ne fa la ñuy dajee ngir dugg ci gaal gi mën a dem samedi googu la ñu waaj bu jekk samedi googu nekkoon samedi bu tiis bu ma dul fàtte mukk ci sama àdduna ndax ci laa doon tàggatoo ak sama soxna ci laa doon tàggatoo ak sama papa ci laa doon tàggatoo ak ki nga xam ne mooy Xaadim Omar itam sama kër la fanaan ndax moom itam dafa waaj ba jekk daal di nax yaayam ne ko ñoom dañoo am fu ñu war a dem ngir fubbali yaayam itam jàpp ne dafa war a dem foofu waaye xamul ne ci gaale la jëm ndax dañ doon bañ meer bi yëg ko rek doxee ci ak xër ba yàqal ñu sunu yoon bi loolu nag taxoon na ki nga xam ne mooy Omar daal di nëbb yaayam loolu noonu itam ci samedi googu Xaadim daanaka ci ñun la fanaan ñun ñoom ñëpp sama kër lañu fanaan guddi googu lañu waxtaan sunu biir ba déggoo Xaadim itam daal di waxtaan ak sama papa daal di wax sama papa nañu yokk ay ñaan noonu daal ñu am xel mu dal bi nga xamee ne dem nañ 2 heures 3 heures ma daal di yeewu muy waxtu wi nga xam ne nag ci lañ war a jël oto jël taxi ngir dem fa nga xam ne fa la ñuy wàcc ngir dem ci tefes gi fa ñuy dajee ngir war a dem ci gaal yi bi nga xamee ne nag fajar googu jug nañ 3 heures du matin ñu daal di sangu wàcc suñu ay bagages sama soxna nag boobu dama ko doon bañ a yee ak émission bi nga xam ne moom lay àndal waaye guddi googu sama doom bi nga xam ne mooy sama taaw bu jigéen daf maa bëgg lool ndeysaan fu ma tëdd day ñëw tëdd ci sama wet ndax sama yaay laa ko tuddee moom ak doomu Xaadim ji ñoo bokk tur
ndax Xaadim moom itam doomam sama yaay la ko tuddee. xale bi day tëdd sama wet ndeysaan moom daal du nelaw mukk te ñëwul tëdd sama kaw moom xale bi loolu nekkoon na lu mu marqué woon. noonu nag bi nga xamee ne xale bi nelaw na ci guddi gi moom ak yaayam bi ma yeewoo noonu mën a Xaadim ak Omar ak ki nga xam ne mooy sama papa ñu daal di ànd sama papa gunge ñu ñaanal ñu bi ñuy génn ñoo ngi dégg ñuy noddu gu njëkk. noonu rongañ yi bari woon na lool ndax sama papa dafa jooy man itam ma jooy Xaadim jooy Omar jooy bi ñu sama papa ñaanalee nag ñu daal di jël taxi ngir jubali fi nga xam ne nag mooy ca tefes ga fa ñu war a déparé ndax foofu la ñuy jullee suba. bi nga xamee ne oto bi ñëw na ba agsi foofu daal di ñuy wàcce ñu fay taxi bi noonu nag la ñu tàggatoo Xaadim ndax Xaadim warta agsi fi ñuy déparé ndax foofu koo xam ne waroo dugg ci gaal gi rek waroo faa ñëw ndax dañuy bañ ku leen boole. noonu nag Xaadim daal di duggaat ci taxi bi moom ngir dellu waaye Xaadim mënu sax xool ñu ndax jooy yu métti. noonu ñun itam ñu bësante ak sunu xol man ak Omar noonu nag la ñu waaxoo ak sunu ay bagages ba agsi bi ñu agsee fekk nañ xaritu Omar boobu nga xam ne moom la Omar xamanteel ci wàllu football bi te nijaayam moo yor gaal gi moom xaritu Omar boobu daal di accueillir Omar présenté ko ne ko kii mooy sama doomu ndey bi sama xarit sama frère bi ma la doon wax ñun ñett lañ waaye ñun ñaar ñooy dem. noonu nag la ñu ñëwee ginnaaw boo xamee nag fay nañ paa bi ba noppi ndax bi ñu demee këram di ko seet boobu lañu ko jox li nga xam ne mooy fay gi boobu la encaissé paas yi. noonu nag ñu fekk fa mbooloo mu bari fekk fa góor yu bari sun ay moromi góor fekk nañ fa itam ñeent ci ay jigéen ñaar ñi ay jànq lañ kenn ki daanaka mag la daanaka jéeg bu ndaw la keneen ki itam moom itam daanaka xale bu tuuti bu ndaw la boo xam ne daanaka fukki atam ci lay toll moom it magam la àndal muy ñeenti jigéen waaye li ci des lépp ay góor lañ. dañoo waxoon ne 90 personnes lañ. waaye gaal gi la fa nekk ëppoon na 200 nit maanaam 200 personnes man tiit loolu nag jaaxle bi ma gisee mbooloo mi bari te ma xam ne lii moom risque la ngir ñu dugg ci benn gaal gi waaye nag yàlla baax na mbir mi moom c'est trop tard comme ñëw nañ ba agsi fi moom jarutul dellu ginnaaw waaye nag ñu am mbégte lool ak kontaan ndax ñaani bari woon na lool te fajar googu ku ne yaa ngi lal sa siyaada ñi di julli mbooloo mu nekk day am kenn ku leen di jiite. noonu nag ñu itam ñu ñëw ci benn mbooloo boo xam ne ñu fa nekk ñëpp ay sénégalais lañ donte nag gis nañ fa xeet yu bari gis nañ fa ñoo xam ne ay Pël Fuuta lañ gis nañ fa ñeneen ñoo xam ne ci yeneen i xeet lañ bokk waaye lu ëpp ci mbooloo mi ay sénégalais lañ. noonu nag la ñuy ñëwee daal di julli bi ñu jullee ba noppi ñun ñëpp ñu daal di waaj ngir dugg ci gaal yi avant ñuy dugg ci gaal yi ñuy daal di rappel tur yi. noonu nag ñuy woo tur yi benn par benn mu nekkoon lu daw yaram ndeysaan dañuy woote ku ñu tudd sa tur rek nga daal di yëkkati sa loxo daal di taxawee nele mbooloo mi di ñëw benn par benn ma fay gis xeet nit yu bari mu nekk nag mbir mu yéeme lool sax. noonu la ñu rappelé baag ci sama tur man ak Omar dañu rappelé baag ci suñu tur ñun ñaar ndeysaan noonu la ñu ñëwee daal di taxaw ci rang gi nga xam ne nag léegi dara desatu ci lu dul dugg ci gaal yi ngir dem Espagne. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.